Diaw ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di nuyu yéen waa Sénégal Buzz 221 ndax kenn du yéen. Diaw li nga sañse lan la. waaw mais te di ko xeeb de parce que damaa dëkk Medina juddoo fi yaroo fi màggee fi lépp loo xamante ni dama ko am ci aar Medina ma ko may donc doomu Medina bu wootee c'est très logique ma sañse damaa xeeb li ma def sax. bés bi da xam naa koo fi mënul rek mënu la fi. gis nga de maa ngi góorgóorlu rek ci bés bi li ma mën def naa ko daal di ko ñaanal yàlla mottali li des may ko ndam lu bari donc ñi doon wax dafa teel ak lépp boo duggee ci salle bi réponse baa ngi fa ku xool ci biti ni mu mel xool ci biir nu mu mel dina xam ni que waa Medina ñëpp takku nañ ñëw nañ en force te loolu lañ doon ñaan waaw kay yàlla na ko def ay déwén waaw kay. Diaw ñu gisal nag nga yëngal fee di Vibe Radio. góorgóorlu rek sama kër laa toog ne j'ai envie de faire de la rajo dem noonu signé fa te gis nañ yokkute bi mu ñu may ndax àdduna lépp ay défi la lépp ay challenge la da ngay xool li nga xamante ni nit ñi duñ ko def souvent ngay génn fi nga xamante ni say mbokk ñi nga bokkal say naataangoo mën naa ne duñ ko def nga koy def waaw mu ngi noonu moo tax ma dem defi rajo. macha allah ñu ñëw nag ci son bi nga xamante ne ak clip bi nga xamante ne def nga ko yàggul mu tukkal àdduna nag. muy beneen facette. rajo balaa toog ne leen j'ai envie de faire du mbalax ñu may ree ma ne leen da ngeen di ree baax na man lu ma sentir dama koy def de ñuy kaf ma def ko dëgg dem studio prise ko def clip ko noonu la ñëwee. Diaw kon mën nañ laa xaar ci album. day dépendre ci li nga xamante ni moom laa bu ma sentiree album. si la ma sénégalais yi di bàyyi ndax dama koy def album boo leen mës a gis ndax dina fën lépp loo man dama sorti de l'ordinaire mooy sama fort li nga xam. Diaw sa diggante xale jigéen ñi nag coow li bëri na ci nag Diaw jàppal fii Diaw daal Diaw sa diggante xale jigéen ñi lan la. xale jigéen yan ngay wax nii yow. ñaata xale jigéen nga xam. yow question boobu ku la ko laaj loo kan moo la ne nga laaj ma boobu question man xale jigéen ñi lan laa siik ak ñoom. ndax ay xale jigéen ñu may poser ay question ndax man xam nga man la laa xamoon entraînement ñëw tëdd nelaw mais xam nga destin dafa fort ñëpp foogoon nañ ni si football bi la te yàlla antu ko mi ngi nii di ma defloo ay dugal ma ci aar donc xale jigéen yooyu ngay wax yow yaa leen gis mais man gisuma leen de. yow loo gis. man de maa ngi nii benn dong la am benn rek la am def na déclaration fii ñeneen ñi ba duñ mer ñii dinañ bàyyi ñeneen ñi. amul ñeneen de benn moo fi am. waaw. kon kooku maa ngi koy nuyu man. man it maa ngi koy nuyu bu baax man it. waaw déggal loolu. maa ko nuyu kenn du moom. yéen journalistes yi sans yéen sunu liggéey du dox parce que yéenay jàllale sunuy mbir yàlla na seen jàmm yàgg waaw kay merci beaucoup.